أسألك يا من هو الله الذي. السلام عليكم ورحمة الله. Institut Bilal Ibn Rabah nek fi ci Malika yagga def ay jalore ci mokallo domi julit ñi alquranul karim ci njite fu al ustaz Nohalen bile dara nak def na ay at yu limu ci location dem ba fay ko sax te mu tegalé ay wéri wéri yu mu fayul kenn ci way defal yalla yi baxé dara ji ab terrain ci tiwawon pel jazahullahu khaira dara ji nak di talal loxo mbolem way defal yalla yi ci lu tabax bi le terrain tay xamal julit ñepp ne dara ji waqfula manam momelub l'islam la ku ci bëgga japp nak bul xeb bul yem mën nga yonne sa ndimbal jaaré ko ci numéro yi affiché ci image yi ñoo ngi ñaan julit ñi ñu taxawu bi le dara ndax yeyo na ndimbal wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bal akhirah ba nek ci bir bammel do ngay nek ci bir marmi di jang alcorane fek yow sa sima dem na ci bir marmi sa dërëm bo wërëru wallahi sa dërëm bo wërëru dërëm bo duggal ci marum alcorane ay do nga nek ci bir di jang alcorane nga nek ci bir bammel ak lèr lay doon ak lèr lay doon seigne ahmad sahir daana wax ne kuma bëgg jappalé gaawal bala sa do nga yé mag kuma bëgg jappalé gaawal bala sa do nga yé mag